Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Senegal, mbokki bitim rew, mbokki Dakaru, mbokki Saloum, Kadior ak Bawal. Manam dal ñu ngi nuyu waré mu yépp, bayé wuñu kenn. Tay nak jaxalé ñu yëkëti waat. Ndax lépp ñu ko jëmé rek ci Monsieur le président de la République, Monsieur Macky Sall, mom dong lañuy waxal tay. Ndax fimu dañu jaxlé. Fune ñu nane Serigne ci wax len, yena sétane. Lolu mu ngi bëgg nek dëgg. Ndax kilifa gu bax gi amna lu mu waxon. Serigne Moustapha Yalla ñu ko Yalla fayal. Ak yenen kilifa yi diini yépp, ñepp lañ bolé ñaan gi. Xam nañ né mësu ñoo taxawalu, mësu ñoo yokkat, mësu ñoo tayal ci réew mi ñu ngi ci. Waye nak Monsieur le président Macky Sall ya ngi bëgg jomal ya ngi bëgg jaaxal ndax man mi di waxe yow waxna ba tay ci jamono yele passé warna man légui 3 mois xawma deg nga xawma dego amna lu fi xewon samay njabot dess nañ ci fatu nañ ci yakarna xali bo tantan drame dekk ndofane ak domi assane mbay keur gi ma tok ci parcel ak ci cambérène xalé bi fatu won suma keural daan waxtane ak samay dom assane bay nek suma wëlere suma domi nday sama xarit ak ñeneen ño xamne aussi ñom ñep mën na ni samay dom nek sama jarbaat lolu amon na ci jamono yi passé lu ko waralon histoireu aji sar ousmane sonko ma waxal na li fay ko mu jeex president da li ay complot la ay tapale daru ci deug ben xali bu jigen waru tass am rew mbiri ousmane sonko xamul ma xawumako wala suma xamé xani deg na ma mais suma tank musul dem kërëm man jappalé wuma ousmane sonko sénégal lay jappalé ak kuy wax deug kon nak buñu gisé lo xamné du deug sañ niñ ci sañi suñu cadeau ndax population bi ñoñu interpeller bi lolu passé am nañu jigon bëgg yëngatu sëriñ bi ñaan leen jekk né leen may leen ma lima leen di ñaan man dina wax ak président de la république wax len ma seeni xelat ak seeni jafé jafé ñom ñi dajalé fukki pogn wax ko ko yoyé defo ci dara mu melni déggul lu ñu wax ndax yow conférence li xutan wi nga ñëk def moy fayu da ngeen ma bétone waye li doot fi am ñu yaakaane ay waxi kessela réew nak dama bëgg nga xamné sénégal gi du sa réew momuloko am nga fi nak wala comme nima ko fi amé comme nak fi journaliste amé comme nak fi ñeneen amé comme nak fi ñeneen amé sénégal ñu ñep ñoko bok wayé jappal né dafa am loñu digon ci njub ak ci deggu wax ñuko ñu japp ci lolu défé né lolu moy am lolu waral sénégal nga jot ci mais ce première élection bi nga défon 25% amoon lu ko upp mais nit ñi ñu and yaakar la nga wax leen wax yu woor dox leen ay deul yo xamni yaakaaroon nañ né li nga waxon lolu ngay def lolu mo la jotale ci sénégal way sénégal donu loko Senegal, momulo Senegal, Senegal yi ñoo la fal mais yow lepp lo jël diso rek da fay melni mbir mi ci sa poste ne yaay dogal yaay door yaay def lu nek tay nak bo gisee ñu jaxlé di wax moy rew mi fim jëm day baxatul té nak yef yaangi bëgg ëpp ndax buñu démé ba nga xamné yaangi woté loi bo xamné kenn yiguko xey rek ni ci prek ñi ni su dañu wati loi bo xamné ko defaté manifestation ñu jappelé terroriste xamna ousmane tunkar bobu nekkone état sin sa xeyna liñ ko don tourmal ba waron ko indi américain buñ déggé li nga def ni tay dañu genn ci yow dé ndax légui réew mi dafa melni man bu mo gissé dama melni yow mamburam touba radiyallahu ta'ala anu wala mam cheikh sidi as malik wala mam limamou lay wala mam cheikh al islam alhadji ibrahima niass ba ci ndiasan tianaba ak omeriyen suñu mbokk yu bax yoyu ba ci ba ngay dem dakaja ba ci tianaba liñu daj sénégal ci lu bax daj ko ci réew mi tarbiyé sénégalais yar len ci diiné l'islam tay nga bëgg len tuddé ay terroriste yow da nga yeb ñooñu billahi wal kitab da nga yeb kilifa yi diiné yi mo ta nga wax ko bo né sénégal ay terroriste ngeen dama yoti loi bo xamné ku yëngatoti ma japp la sénégal go xamné seigne touba jaay na fi dératam mam alhadji malik jaay fi dératam limamou lay jaay fi dératam daj nañ fi lu ne ci aduna tarbiyé nit ñi tuddé len ay mohammed ak ibrahima ak ousmane ak ali ak souleyman yaw nga ñooñu nga bëgg leen tuddé tay ay terroriste yaw respecté wo ñooñu su fekké da nga yépp mam alhadji may limu daj ak mamburam touba seenam rew
muy Senegal ñu tarbi nit ñi daara ñu fi ubbi kenn xam lu mu tollo koñ bo dem jakk yaang fa nasir haq bi laq nga ne ñoo ñu ay terroriste nga leen bëgg tuddé di woté loi bu leen di concerner nga xamne ku yëngatu nga japp ko té yow loi bi ngi koy def yow di so ho kenn yow dafa melni rew mi sa kër baye la ya ko mom président de la république baye li ngay def baye li ngay def nit nga comme ñep baye li ngay def té tak der yi deug la dafa am ñu leen yirif waye amna lu ngeen wara xol seen digënté ak seen borom ak seen nawlé waxul ne bu leen def seen service waye defé leen ko ci ñu rafété bu ñëng yëngu amé rek nga japp ni door ko ba gañ ko té yeen ak ñun ñu bokk ndey ma samay jarbaat nga ci samay doom nga ci amna ño xamne sama kër gi la leen yaré ñu ngi nek ay policier mais li ngeen di def ni rafétul dawal leen seen xel ngeen xamne seeni doom ngeen di door ak seeni baye ak seeni njaay bu yëngu amaté and leen ak seen ak dal li amul France dé amul Amérique amul Italie ni am droit diko kaas nga diko door gañ ko dembe beutem xoti beutem way way mag leen di ñaan and leen seen xel waxuma ni bu leen def seen service waye nak Macky Sall fay leen japp leen xaaliss bi dugg seen poche population bi leen ko jox du xaalissu Macky Sall dé yeen magistrat itam kenn ku ne fa nga ne xamal ne population bi leen di fay kuñ ci fal tek la ci place bul yakane Macky Sall mala fa tek ay waawam nga wara waye dedet waawi population bi nga wara waye parce que li dugg sa poche bi ak sa gemign gi population bi ñoo la ko jox le président de la république Senegal ñun ñoko bok Senegal dañu yaakarone la nga ñi waxon ngay def njaaxanaay nga tudde nga waxon duma protéger personne c'est dit bien duma protéger personne ya ko wax tay nga ne suma tonti la tek ci ñi duma len laal ñi suma len laalé dekk bi tak yow nga nek kilifa nek président de la république diriger ne yow legi fam ñoy baye ak ñolu baye fam commander kum amu ndey te lool ma am Senegal te buñ la tudde nga ebal ay nit ya nga wax naan kac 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 sa gaay ñoo def kac kac ñu la wër kac kac joju ngay wax sa ñu la wër ñokay def ñoy dem ci télé di kac kac yi ku la tudd ñu dem di wax wax yo xamne kenn xam waxi lan la ha ku len yebal su la ñu tuddé rek télévision bu nek gaay dem fa taxaw di mbalmbal yi di ciow ñoy ñoy kac kac yi waxal ak ñoñu réew mi sonn nañu te gis nga réew mi fini bu asman ci tawé Sénégal gep ndox lay don parce que tay liggéey trawo réew mi amu doolé boy def trawo defal ben côté baye ba dess bu ci dëntan nga defa ci def way so xaré fi xar fi fu ne nga gas ko ay kamb bes bu asman ci tawé gudi taw ba tek hubalé auto du génn tank du génn réew mi yaakar lañ la ko joxé won mais ñun ñi nga xamné ño nek ci diiné ji wax dëgg yalla ñu di ñoyé kilifa yi diiné yi contanatuñu dé bu ñu yéré suñu carte bi la ko jox dé té nak lu bon doom yi ak jarbaat yi da nañu dégglu yaangi yaakar ni am nga mbolo mais yo amoto kenn mo xala ko mu lèr man ma la ko wax ci lima wax muy dëgg nañu bayyi Sénégal gi ñu tuumal ay terroriste Sénégal gi dëkk maam Alhadji Malick la Sénégal gi dëkk maam borom Touba la Sénégal dëkk Cheikh Islam Alhadji Ibrahima Niass la Sénégal gi dëkk la bo xamné kadina tiandum da fi am cër mais bul jël Sénégal di fop terroriste continuer de rom terroriste ba ñëpp ku nekk ko wax rek mu terroriste waaw kay rek tek ab loi té yow criminel li la xamné suñu doomi ndey di bax joj ñu nank Babacar Mbop ñu ngi profiter di ko ñaanal yalla ku baax ngi nonu ku bëgg diina ku bëggul bax Sénégal andi defar jikko yi mais li nga do proposer waxu ci dara Serigne Muntaha lim bëggon wax la ko ba légui muy Ousmane Sonko muy Khalifa Sall muy Karim Wade seen ak ba légui gisugun ci dara barki dem Ousmane Sonko doon tukki ñu téy passeport nako do dem ana ndigalel Serigne Muntaha waxon mayel ñi jamm ñoom ñepp nekk ben ku nekk dem election lu lay am jël loolu la santon ñu ngi tej kasso bayi len ciow li nak yeex yow ngay tekkuaté ñi ni di té way nga and ak ay nirwi ba gañ ay nit nirwi gis nañ len yow gis nga len gis nga li ngay def ni rafetul ci réew mi réew mi dañ la yaakaaron wolu la bu fekke mënutu la ko yor delo ñu suñu réew xab mbam wañu noppé nak koku def nga lu upp té da mel nga ab mbam bëgg wañu noppé parce que bo waxon sénégalais ni li ngay def ni ngay doxale ku ma am ndey kuma amu ndey ñaata dossier la la soxna su bax su ma tuddu turam seeni mu jaay jaxat yalla ñu ko yalla fayal gor ngi pire ngi nonu jigen di goré ngi nonu jigen ñu mando ngi nonu dama koy wax donte xawmako waye jëfëm la dégg gis ko mu jël ay dossier yo xamne dañu lubal xalil réew mi té yow nga né légui do protéger personne ñoo ñu jox la ay dossier yo xamne ay centaines de milliards
ale le rew mi nit ñangi amna ño xam buñu xeyé amuñu luñu lek waxo ci dara waxo ci dara ko ande yow bu defé lu mu reey ñu ne du mu ju fenn ko and ak yow lu mu def lu mu reey ñi ñokay atté seen bop ñu ne ah du mu ju fenn Macky Sall landal non nga ñoo xane mo ngoy yoro Senegal té nga ne kenn duko wax man dé dana ko wax parce que ñun dañuy interpeller parce que suñu amé suñu xew cérémonie ngeen délégué fa ministre bi wala gouverneur wala kenen ñu waxa wax ba taglen waye nak tay ji suñ la ñaané ñek doko def duñ la wax doko def boy jëndi son kenn duko yé wala France ngay dem waak tubab bi momu ñu tubab yi buñ la duggal ci problème Sénégal yi bu doon tubab do falu Emmanuel Macron falu la kenen falu la Sénégal yi ñola fal ci couleur ak confiance bon loy wax ko ak ñom loy def ko ak ñom te wañu te dem kasso mi japp nit toroxal ko duggal ko kasso tej ko mais yeen ni koy def bu gu len dem kasso yeena gëna ragal kasso ñep pourquoi ngeen ci duggal nit ñi ñaata gor ngeen duggal ci kasso bi ñaata gor mandat dépôt jël ce bi rek signé kasso bank fédéral do ma dama te yeen bu gu len ci duggu amu ci kenn ci yeen ko xamne bu nga dugg kasso bëggu ci dugg ba paré ci dugg do ma dama yi fu ngeen tek lolu réew ma fi ni ñangi bo amon bëdd ma mëna jaar ñaata doom adam ak ñoy dé parcours ci accident yi ñaata doom adam sa bo yéw rek jappal ni juroomi déna xara yow lolu yow bayo ci sa xel mi yow ci ay dëgg nga nek ñaata kilifa ño faatu xamna Sénégal dañu mandu mel ni ko ñu né Macky Sall jiguñu parce que yow bi nga falo ak légui li dé ci nit kenn mënu ko konté bës bu yalla sak nak ñu né dété way di jox xali ay mbam man bama diggé lo dama yim sama borom ay mbam mais lolu xam nga lolu xassela xali bo len diggé jox liggé do len jox ay mbam def nga lolu jaaduna ñu noppé rek ñu wax ak yow dañuy wax ak yow parce que réew mi yow momo ko dañ la ko jox soxna so ci di wax fouté gis nañ ko kilifa la ku bax la intervention bi mu def fouté ci internet bi tek nga ci sa beut way jur la ci yow président de la république bayil ni ngay def Sénégal du sa Sénégal am nga ci mew momu loko dang ko bok ay nit suñu mbok momu nek ci assemblée nationale mak moma dekk keur ma jëbel mu nek magum l'islam nek magum diina yaru ci kanam Alhadji Ibrahima Niass ah way ku Alhadji Ibrahima Niass yar billahi buñ lay jox dossier bo xamne xam nga ne lorangé la woro ko nangou dem ba nga xamne mu ñew no ci jëm ñett fu kat passé na nga ñu leen di loi bo xamne loi bi buñ ko waté ay doom adam ba lañ ci sakk fi nga nangou ko accepté ko yalla li mu wax dara du ko dindi ci ayatul kursi yalla neena du gëmitu waxuma la dinaaw kon dara reeru ko ko ci xamni ya nga xol sa bakan sa nitan neexu bakan wala sa kom wala nga ngay deglu president bi lu mu la def lo rek nga def ko dossier bi la jox rek nga signé setos ñu la fi indi yeen député yi way ma deg ci député bu nan jasi la yor diu bo ñu ne xaar ma ci bitima fekkal fa ak jasi da nga mandi jasi kéro dañ ko wona japp duggal ko ci kasso bu ko kenen waxon japp ko waye comme ci côté Macky Sall la ne kenn du ko wax dara top ma legi jasi mandi la ci rewum Sénégal fi xaba kéro tay koku bu gennon tay musiba am legi Sénégal yi dañ ñu def comme ay bayima buñu jëli nit kërëm fanyeri police ñoy dem am ci ño xamne dañuy melni malaka japp waaji ñakt ko door ko xoti ko yew door gaay bala fa jugge ni blessé ko ci Sénégal yu la falon lolu rafetna yow dañ la joxon tran nga indi ñu problème bu tol ni Sénégal yi nañu baye ni ñi def Sénégal yi dañ leen fekk ñu tedd Sénégal rew la mo xamne ñi ko 60 dañu teral rew mi te yalla du fon wala qad karamna bani adam way bu fekke gëmul leen yalla itam gëm leen bes pencu day ñew moy lan kenn ku ci ne dina bes bo xamne fiko teddo do yëngatu moytu leen ñetti fani bammel borom neew ba fess del ci bammel bi commencé di beut di sen te ñepp nak ci man ak ci yeen ak ñepp loolu ngi ñew président dal bi lik nañu bayyi xel eulek day ñew ana senghor ana abdou diouf ana ablaye wad ya ci top lo gis da fay jeex inna ma indikum yanfadu wa ma indallahi baqin yalla neena lu ngeen man am lu mu bari day jeex tak man yalla may ko dul jeexal motax ñaan leen ma may leen waye nak ci andak sénégalais dañu yomb wax yalla ko dogal nañ ko waxtane nañ bayyi jikko yoyu lolo tax rew mi lu fi xew di fi xewat waye ku defon lu nonu ñu tek la ci yoon do ko ñaarel